Maimouna Ndour Faye waxul dëgg Maimouna Ndour Faye waxul dëgg xam nga waxul dëgg Maimouna Ndour Faye jamono yi Adji Sarr ak Sonko ja Maimouna Ndour Faye yàgg na fay wax ay kàddu yoo xam ne day tax askan di maanaam day tax askan bi di gën a am lu leen métti ci réew mi parce que day invité Cheikh Yérim Seck mu wax lu ko neex am ay invité yoo xam ne au lieu que mu cadré leen ne leen sa waay li ngeen di wax nii kan mën na taal réew mais du ko def Maimouna Ndour Faye bu sañoon tey la ay pexem bu antoon tey ji Bassirou Diomaye Faye du nekk président de la République ma damaa jàpp ne Adji Sarr bu ñëwaatee ci réew mi maanaam loolu noonu bénéfice u Ousmane Sonko la Farba Ngom buñ fi toogaatoon tuuti ci seen gouvernement boobu noonu ñu yoroon nga xam ne Farba Ngom man xaw ma ban poste la mës a am ci nguuru Macky Sall la te Farba Ngom bokk na ci ñi ëpp xaalis ci gouvernement Macky Sall. jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci topp geek bàyyi xel gi saa bu nekk comme niñ ko baaxoo di defee jëmm ji jàpp naa ne kenn dootu leen ko présenté ci scène bi mu di Serigne Saliou Touré saa bu nekk ñi seq ak moom waxtaan ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi ku ne xam ne na jamono ji réew mi tàng na sëñ bi xam naa dañ lay bàyyi nga nuyu rek ñu dugg ci waxtaan bi gën na laa gis lool ci scène bi. waaw loolu moom dëgg la salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xanaa di nuyu mboolem ñi ñuy topp ci internet bi rawatina ci 5M TV ak ci plateforme yi muy jàll yëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen xanaa nekkoon ci quelques mbiri àdduna rek moo ñu teewoon. waaye ñëwaat na incha allah. macha allah Serigne Saliou yaakaar naa jamono ji réew ni mu tàngee moom yaa ngi koy gis li fi xew. actuellement li fi xew jamono ji moom coow li bari lool surtout coow politique bi. fan yi rek ñu génn ñu installé député yi. waa Pastef fi installé wu waaye coow am na ci assemblée nationale de. coow lu bëree bëri nag ndax waa takku wàllu. ñoom maam daal jàpp nañ ne daal assemblée nationale nañ ko fas yéene doxalee noonu ñoom daal nekkul loo xam ne lu baax la si ñoom daal daa mel ni dañ leen bëgg a jaay doole. noo gisee biñ ko installé. coow li avant ñu koy installé bañ jàngan nga am ci loolu. ok. jàngat bi ma ci am di moo di waa takku wàllu mënuñoo nekk minorité ci réew mi bu pare bëgg a sonal majorité bi ndax boo xoolee liggéey bi keroog yépp lu ko tardeel ñoom la parce que ñoom dañuy wàllu parité bi dañ ko respecté wul parce que dañuy wax ne boo tegee góor da ngay teg jigéen loolu respecté wuñ ko loolu lépp nag lu jubluwuñ ci woon lu dul salfaañe moo taxoon affaire yi yàgg lool mais pour wax la ne rek ñoom mënuñu dara ci liggéey bi nga xam ne moom la assemblée nar a def ndax kenn jaayu leen doole ñoom ñoo fi nekkoon avant assemblée bi di fi nekk ñoo fi nekkoon li tàmbalee 2012 ba 2024 année yooyu yëpp ñoo fi nekk doon def lu leen neex den voté loi yu leen neex den indi projet bu leen neex di ko daganal ci pénc mi te loolu dëppoowul ak sartu réew mi dëppoowul ak bëgg-bëgg askan bi léegi nag askan boobu nag ñoo fépp jëlee leen fi léegi ñu taxawaat ne carrément ñu dañ leen bëgg a jaay doole kenn nekkul ni di leen jaay doole man li ma gis mooy président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite woon liste Pastef ni nga xamee ne noonu la bëgg a doxalee assemblée bi loolu mooy li jaadu te jàpp naa ne bu tegee ci yoon bii ñu bëgg a tegu assemblée bi dana wuute ak assemblée yi fi mas a jaar yëpp ndax boo xoolee assemblée bii nii dangay gis ne rupture am na ci. li waral ne rupture am na ci mooy guléet nga gis assemblée nationale bu ñu installé ci jour bi. nga ne rupture am na ci. waaw rupture am na ci moom. non ci laa bëgg a ñëw waaw. saa yi Farba Ngom wet na ko de nee na rupture amul ñoom ñi ñuy woote nii rupture li ñuy doxalee nii nekk rupture. Farba Ngom moom ci wedd rek Farba Ngom damay ragal sax buñ fi yàggaatoon tuuti ñoom nguuru Macky Sall gi mu far moom Sénégal. kan Farba Ngom parce que Farba Ngom mboolem suuf yi ñuy wax naan moo ko moom dafa bari lool ci réew mi. loolu sax dinañ si ñëw maa ngi génn ci. est-ce que liggéeyu ko rek. Farba lan lay liggéey Farba ban poste la amoon ci. eggalal si coow assemblée. après merci beaucoup foofu laa jëm si. léegi coow assemblée boobu. li war ne rupture am na mooy da ngay gis ne biñ ne dañuy investir wala dañuy installé nu mu tudd El Malick Ndiaye. pour mu nekk président assemblée nationale. booba nga xam ne waa Pastef ñoo am na lu ñu waxoon mooy cumul fonction dañ koy tere. exemple mënoo yor ñaari poste ci gouvernement bi. léegi nag
démission boobu noonu mu mel ne dafa leeratoon ci député yi. wala ci askan bi. Guy Marius Sagna si boppam Mouhamed Guy Marius Sagna dafa taxaw. def discours bu am solo discours boo xam ne. gis naa gars yi ne ñoon dañuy dóor rek. non dañuy dóor gars yi rek. man ni ñuy dóoree wax gëmuñu ko de. man dégg naa gars yi naan la ñuy wax gëmuñu ko. waaw Guy Marius Sagna moom di taxaw di wax la ñuy wax gëmuñu ko nangam ak. dóor boobu ñuy dóor de neex na ma xam nga tax mu neex ma. parce que ñoom li ñuy dóoree dëgg la parce que amul benn ensemble bu ma sa taxaw boo xam ne ci ñu fekkee ñun kenn ci ku bokk ci majorité bi day wax di dal ci kaw parti bi nga xam ne moo am majorité te mu bokk ci parti boobu. gis nga li fi jotoon am ay jamono. ay jamono bi ñu bëggee def président assemblée Mamadou ki fi mujjee nekk Mame Diop. Amadou Mame Diop. am na ko ñu taxaw woon di bañ loolu ne ñoom kooku warul nekk président assemblée parce que jamono jooja Mimi Touré moo naroon a nekk présidente assemblée nationale. léegi ñi doon bañ dañ leen a forcé ne leen force waa ji Mame Diop day nekk président te loolu amut fii parce que Guy Marius Sagna bi mu taxawee def ne lenn mooy mën a am El Malick mënul nekk ministre di nekk député El Malick balaa muy nekk député wala muy nekk président assemblée day tekki ndombal tànkam te loolu boo waxee li ma si gën a neex mooy parti Pastef bi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon majorité ba pare bëgg fal El Malick Ndiaye ñoom ñoo ko doon applaudir ñoo ko doon tàccu nga gis na loolu mos fee am. nga gis ne kon Guy Marius Sagna ci yoon bi mu nekkoon ba léegi ñoom nangu nañ ne ci dëgg la nekk te nangu nañ ne ñoom bu ñu naree juum Guy Marius Sagna mën na leen tegaat si yoon mu nekk lu am solo loo xam ne dégg naa Bassirou Diomaye Faye président de la République wax ni député yi nañ xam ne liñ leen yóbbee assemblée du dàgg sant di xuloo mais liggéey la. liggéey loo xam ne askan bi dañ ci teg seen bët ci loi yi ñu war a voté lépp loo xam ne yóbbu nañ ko fa mu doon loo xam ne bu ñu ko voté dana jariñ askan bi ñu voté ko. même bu fekkente ne yóbbu nañ fa bañ ko càmbaree gis nañ ne njuumte la ci li nga xam ne moom la gouvernement bi nar a def ñoom nañ ko bañ loolu bu dul rupture la looy rupture. rupture am na. Farba Ngom moo ko weddi. Farba Ngom démb la ko weddi faram fàcce. waaw ok gis nga seetaan naa ko. seetaan naa ko de. gis nga Farba Ngom moom li ñu war a jóg ci moom mooy ñu jéem a càmbar suuf yooyu mu am fan la ko jëlee Farba Ngom buñ fi toogaatoon tuuti ci seen gouvernement boobu noonu ñu yoroon nga xam ne Farba Ngom man xaw ma ban poste la mës a am ci nguuru Macky Sall te Farba Ngom bokk na ci ñi ëpp xaalis ci gouvernement Macky Sall. Farba Ngom ay milliards la yow nekkul militant APR militant Macky Sall la de. waaw militant Macky Sall moom simple géwal la woon bu ma nee simple géwal nag nekkul ne damay minimiser géwal wala dama leen di wàññi. mais li ma jubloo wax mooy am géwal mooy koo xam ne daan war di defar di ñaw. waaye moom daan jël di chargé Macky Sall ak yeneen nit yi. moom joxutoon sax róoru géwal ci Macky Sall róoru seytaane la doon doxal foofa parce que boo xoolee yu baree moo ko doon commandé ci nguur gi yu bari moo ko doon def. mboolem suuf yi nga xam ne jot na ko am est-ce que waruñoo taxawal yoon boo xam ne dañ koy leeral fan la jëlee suuf si parce que Farba Ngom mënul moom suuf suñ tudd rek ñu ne moo ko moom. Farba Ngom lan doon liggéey avant ban xaalis Farba Ngom avant Macky Sall la doon liggéey. ku yàgg topp Cheikh Bara Ndiaye Farba Ngom nekkul député avant. député mënoo bi loolu lay gagné. député li muy gagné ci weer matul 3 millions. duñ la fay. waaw mooy matul 3 millions. matu ko di. mais est-ce que nekkul daa am yeneen yu mu bon ndax Farba Ngom yor na ay gétt ak yooyu noonu de. waaw pël yi moom ñëpp a yor gétt. est-ce que nekkul ne daa yor kii jënd ay teeram rek. pël yi ñu ko xam ñi xam pël dëgg xam nañ ne carrément yàgg nañoo yor gétt ay na ak xaar ay bëy mais ku yàgg a diglu Cheikh Bara Ndiaye honorable député. xam na bu baax a baax lu bare ci Farba Ngom. Farba Ngom dañ ko classé comme genre nit ba nga xam ne dafa mel ne Macky Sall mi fi ne woon sax daf ko ragaloon. man xaw ma lan la mais dafa mel dañ ko ragal parce que Farba Ngom lu mu masaan a wax rek loolu day am. lu mu masaan a wax rek loolu day am mu mel ne dafa am fu mu téewoon état bi fi ne woon mais na xam ne état ba fa nekkoon ak état bi wuute na. waaw te na xam ne lépp lu mu jëloon même bu doon 1 mètre carré bu mu mas a lekk te moomu ko dana ko gox mbalaanu député boobu bii mu sàngoo nii mënu koo aar lu métti danañ koy muri ngir teg ko ci yoon. parce que lim nar a jël lépp alalu askan bi la. gis naa ne daal coow dana am problème dina am ci kanam tuuti parce que El Malick mi nga xam ne moom dara yëkkati ay kaddu di wax ne gars yi bu ñu toogee assemblée nationale dañ leen di jàpp
te moom moo nekk président bi. waaw moo nekk président. kon fu coow du am xam nga tax coow du am. non man dama jàpp ne dina def la mu wax la ñu waxoon rek. waaw bu ko deful kay sëñ bi. ñun ñi nga xam coow loolu noonu tey jàpp beeg bàyyi bi loolu su nekkul day am lu muy yàq. jàpp beeg bàyyi bi yàqul dara xam nga tax yàqul dara jàpp beeg bàyyi bi mooy tax ñu mën a récupérer waat suñu xaalis mooy tax ñu mën a xam jubal jubbante bi ñuy woote nan lañ koy doxalee loolu jotee wutal dara ak li nga xam ne moom la gouvernement bi war a liggéey. ndax bu fekkente ne ku mel ne Farba Ngom dafa nekk député. ñu war a muri malaanu kiirlaayam mu fay xaalis bi ñu yore. dañ koy def Abdou Mbow bu ñu ko waree simmi mu fay dañ koy def ñoom ñëpp par kenn mënuñu nekk minorité ci réew mi ba pare bëgg a jàpp otage réew mi mënul nekk. gis nga réew mi dañ ko teg ci ay loxo yoo xam ne loxo yu wóor la te loxo yooyu ñu ko teg man gëm naa ne am nañ fit am nañ fulla am nañ jom goo xam ne li leen fi tegee dinañ si dem seen kéemtalaay kàttan kon man jàpp naa ne lu ma am biram wàcc waxoon rek. ci wàllu télé yi ñi fi jugoon patron de presse yi wax. nguur gi bu fekkente ne. dafa dellu ginnaaw ci ngir ragal coow. kon dañ jàpp ne nguur gu ragal la te nguur gi ñu am ñun ak président président Ousmane Sonko président Diomaye Faye jàpp naa ne kenn ëpp leen fit ci ñi mës a doxal réew mi yëpp. voilà. kon coow bu amee it. coow 2 jours 3 jours lay doon après mu jeex ana Mame Mbaye Niang moom dama koy déggatul fenn moom. Mame Mbaye Niang maa ko doon dégg Canada xam nga dégg la am déet. Canada la nekk. dégg naa ko de waaye nag nekk Canada moom terewul li ñu war a jot si moom danañ ko jot si moom. bu fekkee ne am na ay compte fii ci réew mi te rapport bi nekk carrément li ñu wax dëgg la ñun bi ñu demee ba ci juge bi dëggal ne jël na xaalis bu dee am na ay bien fii dañ koy jël récupérer parce que xaalis réew mi la moomu ko xaalis réew mi du Sonko moo koy baale. du Bassirou Diomaye Faye moo koy baale du El Malick Ndiaye moo koy baale du Ayib Daffé moo koy baale xaalisu réew mi kenn du ko baale parce que ñoom buñ baale woon sax man baale wu ma. voilà si laa bokk. xaalis bi kenn képp koo xam ne yaa ngi dem ci bitig bi di joxe 100 francs di jënd ci bitig bi dëkk ci réew mi. yor carte d'identité nationale réew mi nga xam nga ci xaalis bi nga bokk. voilà yenn ci ay journalistes jamono ji ñoom mere nañ ministre bi lool ministre yi yor wàllum communication. mu di Alioune Sall waaw moom. actuellement jamono ji gars yi ñu ngi dal ci kawam. surtout ki nga xam ne moo di Maïmouna Ndour Faye. moom nee na Alioune Sall daal ak ñi mel ni moom dañuy jaay doole. ndax moom am média la boo xam ne ba ñuy lim média yu état xam war nañ ko caa boole war nañ ko caa génne. ñu gisee kàddu yooyu mu yëkkati. waaw gis nga nit ñëpp mën nañ la xam. te doonoo ko légal. voilà gis nga da ngay gis. ma jël exemple ci xaj. xaj mën na nekk ci koñ bi di wëndeelu ñëpp xam ne xaj bi ci koñ bi la dëkk. waaye doo ne kenn moo ko moom xam nga lu tax. kenn nanguwu ko boromoo. léegi lu ma bëgg a ñëw ci foofu rek mooy Alioune Sall li mu wax dëgg la. gis nga réew mi mun ñu fi nekk. ku jug ti gis a télé. di dal ci kaw état. wala di wax lu la neex wala ku bëgg sax am foo waxee. ti gis a télé ku mel ne Bougane Gueye ku bëgg a dal ci kaw nguur ku bëgg a porter sa alal tijji ñëw dal ci kawam. te amul benn règle amul kenn koo xam ne tegu na ci règlement bu wóor. léegi nag règlement yooyu ñu bëgg ñu tegu si ñoom ñëpp ciy tegu. loolu amul sax xalaat ndax état bi ñàkkul ñàkk fayda goo xam ne patron de presse yi dañ koy xupp muy dellu ginnaaw man gëwuma loolu. bu ñu ko defee dañuy dur ay tapet Maïmouna Ndour Faye moom avant nguur gi di ñëw yàgg nañoo wax télé boobu am na ay problème yàgg nañ koo wax te yàgg nañoo wax ne bu amul sens ci fayal la jëm ci dem ba tëj ñaan ma ko yàlla parce que am na ay nit ñu fay liggéey am na ñoo xam ne it fa lañ yaakaar seen sutura kon ñaanuñu yàlla mu tëj mais liñ bëgg mooy ñu tegu ci yoon ñoom Maïmouna Ndour Faye Bougane Gueye Dany nañ tegu ci yoon buñ mënul tegu mais est-ce que tamit maanaam yenn no maanaam lu mel ni 7TV ay nit dafa xëy dafa liggéeyee waaye itam Sen TV ay nit dafa xëy dafa liggéeyee ñeneen ñoom état xamu leen état daal liggéeyatu leen. état xamu leen pas état reconnaître leen. mën nañ leen xam mais duñ la reconnaître. loolu la waaw da ngay déglu xam nga nit mën na am doom. mën na jékki-jékki rek ñu ne kii sa doom la. xam nga ne sa doom la de. wala yaa ngi am du kii sama doom loolu du sama doom. comme sa soxna rek nga jékki-jékki gis mu ñëw indaale am yor doom. nit ñëpp dañ naan la kii sa doom la. te ñëpp loolu la ñuy foog mais da ngay dem ba ci biir xam na kat kii ndekete nekkatul sama doom. parce que xam lu koy waral. ay test moo koy waral. li waral ne kii télé bii nii état reconnaître ko.
ak li nga xam ne daana ko gagné ci ndimbalu état bi nga xam ne moom la daan dem ci presse bi. te mbooleem formulaire yi nga xam ne moom la état di laaj pour nga remplir ko pour nga mën a taxawal société bu mel noonu. amul lenn loo ci matale lan moo tax état di reconnaître na sa télé bi normal na ba pare sa télé boobu noonu amul lenn loo xam ne journaliste yi fay liggéeyee emploi ya nga am. moo xam journaliste la moo xam animateur la. moo xam kuy def nu ñu koy waxee di. yaakaar naa ñoo fa nekk de journaliste animateur. ak chroniqueur yooyu. waaw chroniqueur yooyu. ña fa nekk ñëpp amul kenn koo xam ne respecté nga liggéeyam. amul kenn koo xam ne sa leeram yaa ngi koy joxal ni mu waree. amul kenn koo xam ne jël nga ko da nga ko taxawu ci wàllu fajam. amul kenn koo xam ne jëlal nga ko defal nga ko contrat boo xam ne bu ñu reconnaître la est-ce que kooku dañ la jàppee télé bu normal boo xoolee Bougane Gueye ñaata yoon la fi ay employé am génn di kaas ci problème mu salaire di kaas problème mu embauchement léegi nag ñoom ñëpp bu fekkente dañoo bëgg a sukkandiku di dund ci kaw askan bi état bàyyi leen noonu état kon lan la ko askan bi doon falee pour mu dimbali askan bi ñooñu bu ñu bëggee teguwaat ci yoon di jot ndimbal bi nga xam ne moo daan jógee ci état nañ tegu ci yoon bi leen état wax parce que amoon nañ 3 mois pour tegu ci yoon 3 mois yooyu nag bu fekkente ne yooyu yëpp jàll na amuñu lenn loo xam ne def nañ ko ñu mayaat leen yeneen 72 heures 3 jours ñoom koy yaa xayit amuñu lu ñu war a wax nañ ñem tegu ci leen état sant buñ ci tegoo xayrun buñ ci tegul ñu tëj seen télé kenn ku ne xool noo def parce que yow mi dafa am yoon dafa am yoon léegi nag maa ngi dégg ñu bari di wax naan waaloo ki état rek neetul ba pare muy fay impôt loolu wax la est-ce que benn xalifa sama doom bàjjen la mën naa indi turam bu doon dox ci mbedd bi amul carte d'identité est-ce que bu rayee nit dañ naan ko kii état reconnaître ko kon kenn du ko àtte comme criminel ci réew mi non dañ koy àtte parce que xamul tax nit la kuy dund ci biir réew mi def crime donc comme que ñee ab société la buy dund ci biir réew mi normalement dafa war a fay impôt fay impôt boobu nag mu war a fay impôt ci lañ mën a sukkandiku ngir mën a ñoŋal réew mi mais fay impôt boobu nag teewul boo tegul si yoon dañ ñëw ne la tegoo ci yoon nga te arrêté boo continué di doxal nag état xam mooy xam li muy liggéey ak yow incha allah. dégg naa ci ay kàddu mu ne moom nañu ko soxoree waaye moom lu mu bëgg a def da koy def waaye gis naan jamono Adji Sarr maanaam su ko neexoon mu ànd ak gars yi ni ñuy def ndax woo nañ ko ndax proposé xaalis bu baree bare ngir mu teg interview Adji Sarr bi te tegu ko lépp ngir bëgg lu baax ngir ñoŋal ab liggéeyam loo dégg kàddu yi mu yëkkat noonu. Maimouna Ndour Faye waxul dëgg Maimouna Ndour Faye waxul dëgg xam nga waxul dëgg Maimouna Ndour Faye jamono yi Adji Sarr ak Sonko ja Maimouna Ndour Faye yàgg na fay wax ay kàddu yoo xam ne day tax askan di maanaam day tax askan bi di gën a am lu leen métti ci réew mi parce que day invité Cheikh Yérim Seck mu wax lu ko neex am ay invité yoo xam ne au lieu que mu cadré leen ne leen sa waay li ngeen di wax nii kat mën na taal réew mais du ko def Maimouna Ndour Faye bu sañoon tey la ay pexem bu antoon tey ji Bassirou Diomaye Faye du nekk président de la République bu ay pexem bu antoon tey ji Ousmane Sonko du nekk premier ministre Maimouna Ndour Faye na nga xam ne gis nga bu mu ñàkk a pare bëgg a ñànki moom lu ñu ko mës a proposé bu ko mës a jëlit yàgg naa def ay mbir yu salte yoo xam ne ñun fekk nañ fi lépp fi la ñu fekk ñun ñoo ngi doon gis TFM ñoo ngi doon gis Walf ñoo ngi doon gis Sen TV ñoo ngi doon gis 7TV ñoo ngi doon gis DTV télé yu bare ba ñu ko doon suivre ITV ñëpp ñoo leen doon suivre kenn ku ne ñu ngi doon xam sa programme lan la parce que ñu dañ doon topp lépp bu ñu demee ba tollu fii nag ñu ne Walf kat bokk na ci télé yi ñu gën a nangul yi nga xam ne ñoo gën a tegu ci yoon xamal loolu leen ko may masa tegu ci dëgg mos ñu ànd ak magu yi Macky Sall di def ñee nag dañoo complot woon ak Macky Sall def ay magu yu leen neex Macky Sall mel na ko yor télécommande am da leen commandé lu mu leen neexee léegi bu ñu nee ba tollu fii nag état ne leen ay na yéwén da ngeen nekkoon baaxul nañ tegaat ci yoon moo gën man loolaa laa gëm te état nag yoon bi mu nekk surtout ministre Aliou Sall yoon bi mu nekk bu nga ko teggi na gën a sévère na gën a metti bu ko defee ñëpp tegu ci yoon parce que réew mi kenn mun koo yor ci maslaha réew yi développé yëpp yoruñu ko ci maslaha ku la neex boo toogee sa ubbee sa télé lu la neex wax def sa télé arme ku mel ne Bougane Gueye Dany jël télé bëgg ko def arme bëgg ko campagne bëgg koo def lu ne pourquoi di dal ci kaw état di dal est-ce que jàppoon na mbirum politique dafa rax ci biir parce que man gis naa gars yi Madiambal Diagne bokku ca bokkul si Madiambal Diagne ñaata giraawaale la fi def
soo Bougane bokk ci Maimouna Ndour Faye bokk ci. parce que ñoom seen télé. man jàpp ne fa am lu nekk ci biir la rek TFM bokk ci. non maa noo jàpp ne daa am lu nekk ci biir rek man ba tey fi nii ba tey sama xel ci loolu nekk rek. dara nekkul ci biir nag. dara nekkul ci biir parce que xamul ndax ñoom ñëpp liñ leen. parce que man dama jàpp ne li état di laaj moom am nañ ko de. waaw bu ñu ko amee nañ la présenté ko état mu jeex la moo tax ne wuñ ko présenté état bu ñu ko présenté état. ñoom yor nañu ay plateforme média lañ yor. ñu génne ko fàng dàng ñëpp di jàkkaarloo moom ñu xam ne carrément lépp lu leen état yor li leen état laaj matale nañ ko. loolu ko état mënu ci dara nangu naa ko amul doole koo xam ne amoo benn doole yi amoo télé boo xam ne nga yor amoo ab doole nii état ne la bu xamu la waaye koo xam ne si bi ñi ñi xam na la sa pas état xamu la mais état reconnaître la. waaw. waaw loolu jeex na moom état xamu la bokkul. waaw bu ma waxee état xamu la ci olof la teg mooy mu reconnaître mooy xamul ñàkk xam rek. d' accord. mooy tegul jëndiwu la rek. d' accord reconnaître la ak xamu la bokkul xamu la mooy man xamuma la reconnaître mooy sa état sa télé sa lii nga yor nii. di ci liggéey nanguwuñ ko. say programme nanguwuñ ko waaw. nanguwuñ ko exemple waaw xam nga mën na laa xam. parce que bu ma déggee Alioune Sall loolu la wax ñii la état xam ñi ñoo nangoo ñëw fii ñu nangu ñoo ñëw. waa léegi amul problème gis nga yooyu yëpp day guddal problème bi xam nga leen la ñoom am nañ leneen état di laaj. nañ présenté état bu fekkente ne dañ ne état nanguwoo ci teg bëtam ñu présenté ko askan bi moom mën na ñëw liir xam nañ. li état bi di laaj dafa transparent nëbbuwul bu ñu wanee ne ma jàmmal jaañ bu génnee daan li ma état bi di laaj lépp matal naa ko moo ngi nii faa nga dang teg ci kaw table bi. Sen TV génn ñeneen ñi si des Maimouna Ndour Faye génn. ak mbooleem ñi rek la ne leen. état rek neutre leen. nañ ko teg. mais état na la am moo tax ñi bañ ne nanguwuñ leen. bañ ñu liggéey de mais état na la mën a jëlee 4 milliards loolu la ñu wax ne moom la ñu bëgg a yokk ci aide à la presse bi. 4 milliards. nan la ñu mën a jëlee 4 milliards di ko séddale ñoo xam ne teguñ ci yoon état na rek neutre la ñor. état ba ñu leen a jox mais def na leen pour ma jox leen faaw ngeen tegu fii. faaw ngeen tegu fii seen journaliste yi ngeen teg leen ci conditions yi. pour ñu dimbali leen daal pour ñu dimbali leen. waaw kay pour ñu dimbali leen faaw ngeen def mais terewuñ leen ñu liggéey nañ liggéey dafay impôt mais pour ñu mën leen a jox aide à la presse bi ñuy yàgg di roma naat nañ tegu ci norme yi nga xam ne moom la état wax parce que norme yooyu buñ ci tegee ci la état di mën a bénéficier wu moom it pour ëllëg mu mën leen dimbali. parce que koo xam ne yow say mbir da amul leen lu ci am assurance dara sa dara assuré wut. nga bëgg état di la teg di dugal soxla ci yow. loolu. sa waaja Abdou Nguer dañ kaa menacé nee na Diop Taïf moo ko menacé. Abdou Nguer noo gisee ay mbiram. Abdou Nguer mook Diop Taïf loolu de mun ma ci wax ndax. bu dee wàllu menace la wàllu agression wàllu yooyu noonu ma ci doon dégg yëpp bu ma ci waxee. damay am fu ma far. te ñoom ñaar ñëpp faruma ci fenn. Diop Taïf xaw ma ko. doon dëkk maa ngi ko doon gis ñun si cause bi ñu nekkoon di ko xeex. xaw ma nag jël ci la nekkam déet ba léegi. Abdou Nguer moom man ak moom bokkuñu jubluwaay léegi nag bu taxawee dañ maa menacé. man dama taxaw ne menacé wuñ ko parce que xaw ma. mais leen daal xam naa ko. moom Abdou Nguer ci boppam. na respecté ay waxam. na respecté kàddu yi muy wax génne si gémmiñam. parce que si kaw njabootu jàmbur lay dal xam nga li gën a bon mooy taxaw fi daal ne ñi topp Sonko ay xar lañ. ba pare joxaat fi ne sama yaay militant Pastef xanaa kon yaayam mooy xar mu jigéen mi wala mooy yaayu xar yi ci des yëpp gis nga ni da nga war respecté sa bopp. respecté say moroom. te mënoo taxaw ne man mii Saleh am xar laa. xam nga loolu du ma neex. léegi lan moo tax mu bëgg ñoo utiliser comme xar mu bëgg ñoo jàppee comme ay xar quoi. ñoom moom lan la bëgg a jàppee boppam nit. kon lan la ñàkk fayda ba ay xar nangu koo jiite mu nangu koo topp ginnaaw xar di yagar boo dee menace boobu am na nag ñoo ngi koy naqarlu di ñaan yoon def liggéeyam bu dee nu mu tudd Abdou Nguer moo am dëgg ñu jox ko dëgg. teg ay daan ki ko tooñ. bu dee wax jooju du dëgg nag na Diop Taïf tourné waat moom it porte plainte parce que nit ñëw ne yaa ma menacé yaa ma agressé loolu moom du lu ndaw te lu si xewoon ni responsabilité am la. man de bu doon mën la ko taxal. mu leer na ma naa ñu defuma dama koy porte plainte. waaw parce que àdduna Sénégal lañ nekk fii lu ne mën na fi xew. dégg naa ñu naan Adji Sarr day waaj ñëw ci réew mi Adji Sarr am ñëw moom dana doy waar di. dara du si doy waar. non déet su ñëwaatee coow dana am de. parce que dañ kaa war a àtte gars yi dañ ko. bu ñu àtte ko ñun dañoo gëm ne Ousmane Sonko deful dara te buñ ko àttee leneen lu bari dana feeñ sax. mais suñ ko àttee man damaa xam nga leeral mu coowal Adji Sarr yooyu ñu koy sulliwaat ak yooyu noonu. non waa maanaam day demaat ba ay réew mi di ak coow daal. non coowal Adji Sarr mënatul yëngal réew mi. déet
bu fekkee yimaan nañ ci yoon ak yooyu kay. bu ñu demaatee ci yoon mënutul xam nga mënutul yëngal réew mi. parce que dossier boobu noonu am na fu ñu ca tolloon ba pare am na yu ci bëri yu ci jotoon a feeñ am na audio yu jotoon a fuité te loolu lépp justice bi dana ci mën a sukkandiku ba xam fan la dëgg féete te dëgg gi sax fi mu féete askan bi rek dèjà am na lu ñu ci jot a xam ndax koo xam ne yaa nekk ci dëgg la moo tax ñu lay rawale ngay nangoo dem koo xam ne yaa nekk ci dëgg la moo tax nga ne bi ñu la fa yoolee da nga si jël ëmb te ëmb bi ëmbul lan moo tax ñu ne nga ne kii la doon violé 2 pistolets la yor te bu ñu xoolee ni loolu du dëgg lan moo tax bi médecin bi nga xam ne moo la doon suivre gis ne carrément li nga wax du dëgg que ni gëj ngaa jotee góor depuis quelque temps léegi la yooyu yëpp mu ci waxoon ñu gis ne médecin bi wax na ne amul. PV bi gendarmerie génn muy capitaine Touré ci jamono yooya gis ne loolu lépp dara amu ci. léegi lan moo tax ñu bëgg a continuer di indi yeneen diixi jaaxa ci mbir yu mel noonu ma damaa jàpp ne Adji Sarr bu ñu ñëwaatee ci réew mi maanaam loolu noonu bénéfice su Ousmane Sonko la xam nga mu nekk bénéfice am mooy que donte que yàlla seetal na ko ba pare mais dana gën a set te itam ñi nga xam ne ñoo ci laal yëpp dinañ leen mën a jàpp yóbbu leen ci prison bi ngir mboolem ñi fi faatu yëpp si seen loxo la jógee. macha allah Serigne Saliou. sa kàddu gu mujj ñu tàggoo ñu la ci la. waaw xanaa di santaat yàlla rek di wax ni képp koo xam ne am nga looy yittewoo ci wàllu ñaan di saxaar firi gént incha allah mën nga ñu contacter ci numéro yi 77 343 56 27 waaye di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër te mboolem projet bi nga xam ne waa Pastef sumb nañ ko suñu borom mottali ko ci barke alxuraan.